daleen ak jàmm ci seen bii di Makane bi TV Makane bi TV di leen indi ay information yu wér te wóor ca tàng-tàng ba di la wax ne kat nga daal di abonné bés cloche de notification bi pour vidéo bu dugal rek ngeen mën cee jot. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñoo ngi nuyu mbooloo mi fi teew di leen siyaar di jaajëfal kii noonu naafale ñaan suñu borom wàccee barke alxuraan ci moom. ñu jël am aaya yoo xam ne dañ ko jëkkuwaat ci naafale bi di ko jàngat te dañuy jël benn ay aaya jege na sumun sax waaye fiñ ci mën a yem dañuy yem ko si aaya boo xam ne day wax ci naafiq nag ku mat a xam la ndax yéeféer moom xam nañ ne yéeféer la moom yahud bi ñu xam ne yahud la moom jullit bi tamit ñu jàpp ne moom jullit lañ waaye naafiq nag moom kenn xamul lu mu doon moom ci biir jullit lay nekk naafiq génnu jullit génn ci ñuy tuddee jullit ñoom toujours mbubu jullit la ñuy tuddoo waaye dañuy nekk ci ñaari pàcc loo nekk lu nekk rek yow jullit bi dañuy ñëw ne ànd nañ ak yow ci lii bu yéeféer bi wootee ñu ànd ak moom ci lee may koo xam ne mun naa sol bàyyi laa tam dikk kuréel ba nga daanu di mbëkki poto te bu paree mu dem dàq fecc ci baar ba wala dàq dugal ay bii ca maxi ba may koo xam ne bu jàngee ay alxuraan ngeen ne eskay bu waxtaanee ba tafsir ngeen ne eskay waaye boo ko fekkee ci leneen loo xam ne mbiru caaxaan la day mel ni ba ko yàlla di bind loolu kese la may koo xam ne daal ñaari posi diggante wàllu bu baax ak wàllu ban toujours fa lay nekk ku si xewle rek acca mu ànd ak yow nga xam ne diinaam lu mu ko sant moom gëmul ko doxewul ci waaye day wane ci zahir ne moom lay doxee waaye ca baatin ba dëgg-dëgg dafa gëm leneen lu bokkut ak moom dégg nga mu ne bashiril munafiqina bi anna lahum adaban nalima yow yonent bi bégalal naafiq yi na ñoom de dañu am mbugal bu tar mbugal bu métti waaw bu mbugal est-ce que mbégte la acca loolu suñu borom foofu dafa def lu ñuy tuddee taxakkum mooy kaañoo waaw yu mel ni tey nga bëgg a duma ndiki ne ko tey de moom da nga am reer bu duun da fekk reer yi li mu si julu mooy ay yer yu tar moo tax mu ne bégalal yow yonent bi naafiqee mooy bégal leen bégal goo xam ne day mel ni da nga leen tooñaale ci loolu ne leen daal ñi ngi am bëggal lu tar léegi ñu war a xam lan ñan ñooy naafiq mu ne alladina yattaqisuuna alkafirina awliyaa min dunil muminin mooy ñi nga xam ne foo leen fekk yéeféer yi la ñuy jàpp ñi nekk seeni xarit bàyyi jullit ñi bu mag si amee daayira am mag si la ñuy gën a fonk ci daayira ñooñu ñooy ñi nga xam ne maanaam ànd ak niti tubaab di fanaan ca la ñuy nekk di say yendu di soli niti tubaab di wax waxi ni tubaab ñooñ ñooy naafiq loolu nag lu bëri la ci jamono bi ndax ñun ñëpp général bi dañu woote woon jullit lañ waaye c'est suñ jëf duñ gis ne ñi ngi jëfee ne jullit duñ soli ni jullit suñ biir kër yi ci lay tàmbalee ba ci mbedd mi ba ci réseaux sociaux yi nga xam ne toll nañ foo xam ne si jullit dëgg ni mu waroon a mel bu doxee di dem ñu xam ne kee jullit la doo ko si sàkk waaye da ngay dox si mbedd di dajeeg nit da ngay jàpp yow na jullit la rek da nga koy jàpp nii rek waaye si dëgg-dëgg amoo si yaqin moom surtout côté jigéen ñi fi mu toll nii boo doxee si benn jigéen boo xam ne yéeféer la ak jigéen bu du yéeféer pour nga xàmmee ko problème bu rëy la loolu mooy naafiq
mooy te da nga ciy gis léeg-léeg bu koor gi ñëwee nag ñu changé jàllaay bi fu mu doon jaay dootu deseti kaala fu mu doon jaay dootu deseti bu paree na ñu delluwaat ànd ak gaay yi gis mandarga boobu moo tax mu ne mooy ñi nga xam ne dañuy jàpp yéeféer yi ñi nekk seen xarit waaye duñ jàpp jullit ñi ku leen wax ci mbiru yéeféer ak lu bon ak yeneen loo xam ne seen bànneex bakkan la kooku moo leen gën a neex ci ku leen wax dëgg ku leen gindi ku leen dimbale seen mbiru diine yàlla ne leen nag ayabtaguuna indahum al izza fa inna al izzata lillahi jamia ma ndax yéen da ngeen sàkku ci yéeféer yooyu noonu ak tedd nga am payoor ci ñoom te nag tedd nga yëpp mu ngi ci yàlla yéeféer bi ngay doxal mission am wala bi ngay dimbale ci culture am te nga am sa culture bopp sa diine am culture nga bàyyi ko fi di sàkku beneen culture ne tedd nga fay sàkku maa ngi lay xamal ne daal tedd nga daal mu ngi ci yàlla fa la tedd nga nekk am na nu mu ko waxee ca walillahi izzatu wa li rasuli wa lil mu'minin walakin al munafiqina la yafqahun wala la ya'lamun dégg nga tedd nga yàlla ko yonentu ñoo ko moom fa la nekk waaye naafiq yi ñoom loolu xamuñ ko loolu sax ba mu koy jàngale si aaya bi nga xam ne ci loolu nga xam ne ñi nga xam ne ñoo nekk naafiq yi fa la noonu ko jàngale wa qad nusila alaykum fi lkitabi an iza samihtum ayati llahi yukfaru biha wa yustaxsau biha wàcceel nañ leen ci yéen di leen jàngal yéen jullit ñi ne leen ñoom de bokk na seen mandarga saa yuñ déggee aaya alquran yi dañ koy weddi mooy ñi nga xam ne boo toogee ñoom di commencé wax ñu ci aaya alquran yow bu ñu waaree bërki dem fii nga fi judd loolu mandarga la ci naafeq wa yustaxsau biha dañ koy kekkantoo di nga kaañu yow jàppal li toxalal lii daa jë dëgg nga xam ne lépp lu niru alquran rek ak lu baax rek dañ ciy tayal lool pour nga woo leen ci dund lu jafe lañ nekk loolu nag li si ëpp lu koy waral nag mooy jëf ji baaxut ñi nga xam ne ci lañuy sax ba lu alquran wa kalla barran ala qulubihim ma kaanu yaksibun dem ba seen xol yi day xoomaat ci lim noq ci li nga xam ne moom lañ fàgg ci lu bon bu ko defee pour nga indi leen ci lu baax lu problème lay nekk dégg nga ñooñu nag alquran dafay tere ngay toog di waxtaan ak ñoom fala taqudu maahum bul toog di nangoo waxtaan ak ñoom ci seen mbir yooyu nga xam ne moo leen intéressé nekk lu yàlla gërëm bu ko def mu teg ci sarta nag hatta yaquudu fi hadisin xayri lu dul nag ñoom dañoo jël beneen thème boo xam ne bokku toog seen wàllu bopp mbiru naafiq wala mbiru ñu bon ñi mbiru tubaab ya buñ jëlee daal lépp loo xam ne ci mbiru diina la jëm sa intérêt personnel nañ wala sa intérêt diina ci bu baax na nga wax ak ñoom bu dul loolu nag dañuy tere nga wax ak ñoom waxtu boo xamee ne da ngay toog di wax ak ñoom di waxtaan ak ñoom di bokk ak ñoom jotaay di dem ci buñ la invité ci seen yu bon ni naka nga mel mu ne innakum idan misluhum kon bu ngeen defee loolu rek yéen ak naafiq yéen a yem ndax kii mooy yàlla ku nekk ki d'accord mooy gi ki d'accordal mooy gi moom ñoo yem ci mooy gi loolu la ñuy misaale ne ki nga xam ne dafa gis ne kii dafay reykatu nit la nga jaay ko jaasi ji yaag moom bu reyee nit yaag moom yéen a yem ci bàkkaar loolu la ñuy misaale ba tey na ki nga xam ne dafay jàng xam-xam ngir jëf ji bon yaa nga xam nga mën a jàngal xam-xam boobu lépp lu ñu ci def ci lu bon yaa ngi moom yéen a bokk lu bon loolu moo tax ma innakum isan mislum inna allaha jaamiu almunafiqina walkafirina fi jahannama jamia nee na yàlla dafay boole nafiqi ak yéeféer yëpp ci jahannama ñu nekk ñoom ñëpp ñu nekk benn place nga xam ne kon yéeféer xam nañ ku mu nekk yahud xam nañ ku mu nekk waaye suñu borom saxal na ne ki nga xam ne da doon julli te gëmul ko barabam ëllëg mooy barabu yéeféer ñi te yéeféer ñi seen barab mooy fan safara inna alladina kafaru min ahlil kitab wal musrikina fii naari jahannam fa lañ moom kon képp koo xam ne da ngay woote ne jullit nga tey joxe naafiq mooy li ngay def lu nekk rek yow gëmoo ko waaw bañ nit ñi yedd la wala yu demee noonu ngay def même sax si jëfi ci biir daara ji am na koo xam ne mën naa jëf loo xam ne jëfi naafiq la
gis seex naa nangoo jël wala seex naa wane nga nangoo nga xam ne yow li ngay def nii gëmoo wala gis nañ loolu jullit di war a jullit li ñu soxla mooy xolam bu set bu mucc bu ko defee muy jëfee loolu dégg nga ba tey mu ngi gën a leeral ba tey ne alladina yatarabbasuuna bikum mooy ñi nga xam ne dañuy setal seen bopp wala dañ leen muñandiku toujours lépp loo xam ne dagal na si yéen bu ngeen amee loo xam ne lu neex la yéen jullit ñi maanaam fa in kaana lakum fatun min allaahi qaalu alam nakum maakum bu yàlla indi xéewal ci yéen jullit ñi quand yéen jullit ñi ñin ñi ànd loo yéen bu fekkee masalan ci xara ngeen nekkoon wala ci leneen ngeen nekkoon te yaa ba am si dañuy ñëw bëgg mbuboo na ñoo ànd ak yéen ci loolu waaye tamit wa in kaana lil kaafiriina nasiibun qaalu alam nastaxlis aleykum wa namna'akum minal mu'miniina ba tey beneen kuréel bu tamit bu fekkee ne ñoom dañoo am lu neex tamit si cër dañ lay wax ne kanaa ñun làquwuñ woon ci yéen di leen aaral jullit ñi te ñaar yooyu mënut a nekk ndax ñii mën nañoo nekk ci dëkk ñii nekk ci neen ñii bu ñu amee lu neex ngeen nañ yaa ngi ñi ma àndoon ñii bu ñu amee ci lu neex ngeen nañ yaa ngi ñi ma àndoon te boole ñaari ànd yi mu ànd ñaari dëgg mënuñoo dajee kon am na bu si nekk fen te sariya li muy gën a dëggal bi muy gën a dëggal moo nekk fen mooy bi jullit ñi dégg nga fallahu yaxkumu baynakum yawma alqiyama walan yaj'ala allahu lil kafirina ala muminina sabila boo léegi yawma alqiyama sama borom subhanahu wa taala dañ leen atte te yàlla du def yéeféer mukk mu am doole ci kaw jullit walan yaj'ala allahu lil kafirina ala al muminina sabila ab yéeféer dooleem li muy feeñ fii nit ku dëng dooleem li muy feeñ fii la yem boo ëllëgee nag kay am doole ak kay dooleem di continuer mooy koo xam ne li mu doon def da koo teg ci ngëm yàlla gu wér ba tey mu ne innal munafiqina yuqaadi'una allah wa huwa xaadi'uhum naafiq yi dañuy doon ñoo xam ne bu ñu taxawee dañuy naan dañuy war yàlla yow koo xam ne mun lay gis sàkk la bind la jox la sa xel loo xelaat ak loo xelaatut mu ngi koy xam sa buumu xol sax moo la gën a jege ngeen ne kooku ngay war noo koy waree yàlla ne wa huwa xaadi'uhum moom tamit mu ngi leen war loolu nag waxin la rek wa ida qaamu ila salaati qaamu kusaala mooy ñi nga xam ne bu ñu taxaw ci julli dañuy tayal loolu bokk na ci maanaam naafiq bu julli jotee dañuy tayal seen ciri day bàyyeeko bu ñu julli di leemu nga xam ne itti julli gi yëg na yaa ngi jëm sa borom ci xeetu roko ak sujjóot ya ak taxawaay bu yàgg bi dañ ci tayal qaamu kusaala seen julli googu sax yuraa'uuna naas dañuy gis tël nit ñi am na ñoo xam ne bu ñu amee gan sax ci lañu doog mën a julli wala bu ñu gisee kilifa ci lañu doog mën a jóg naan dañuy naafale yi kenn xamul te daawuñu ko def yuraa'uuna naas wala bu ñu tukkee ci barab loolu màndarga naafiq la mooy julli ba noppi di tayal sa julli gi damm ci tër yi di foo nga xam ne yow concentré woo ci julli gi waxtu julli jotee sax maanaam da ngay tayal ca watteeg julli yéeg ni lii war na la nga def ko doo ko am loolu màndarga naafiq la dégg ngeen yuraa'uuna naasa tamit dañuy gis tël nit ñi waaye nag wala yaskuruuna illa qalila même seen julli gi sax li ñuy julli lépp duñ tudd yàlla lu dul lu néew mooy lan allahu akbar sami Allahu liman hamidah allahu akbar assalaamu aleykum loolu la ñuy tuddee yàlla waaye te bañuy jàng ak bu ñu rokkoon ni ñu war a sàbbale yàlla ak gannaaw bu ñu paree tudd yàlla lu leen jafe-jafe la waaw koo xam ne tamit problème tudd yàlla day am ci moom kooku mandarga ci naafeq aywa ama ne mi ngi gudd nañ yem foofu aaya bi dem na ba su mun si jeex waaye da ngeen a war a yerwaani kon ñi gën a bàyyi xel loolu kon naafeq jikko ju bon la jikko ju yées la te mooy ki nga xam ne daal li muy def lépp gëmu ci yàlla waaye leneen la gëm mooy li muy feeñal gëmut ko waaye li si biiram moom la gëm ñooñu nag baaxul ci jullit nee naa la yéeféer bi leer na ne ñoo yéeféer la yahud bi leer na ne ñoo yahud la waaye naafiq moom ci biir jullit ñi la nekk yéeféer bi day weddi mu leer ko ne weddi na yahud bi day weddi mu leer ko ne weddi na waaye képp ku ñu tuddee naafiq rek moom dafa oto woon ne jullit la acca
kon lu ci rafet suñu borom lu ci ñaaw ci ñun la wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.